yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm tabbu yu yees yi rot démb gannaaw conseil des ministres moom la yéenekaay yu bëri yi nu xëyandool xëy di wax l'observateur ca la bokk journal Futurs Médias bi ne armée bi moo ci gën a yëngu njiitu réew mi di président Macky Sall delloo na confiance juróom-ñaari chef d'armée Souleymane Ndéné Ndiaye mi nekkoon na PCA Air Sénégal SA jële nañ ko fa teg fa militaire di général de division aérienne Joseph Mamadou Diop Abdou Khadir Agne mi nekkoon ambassadeur extraordinaire ak plénipotentiaire bu réewum Sénégal ci Côte d'Ivoire moom it général El Hadji Daouda Niang moo ko fa wuutu yéenekaay bi yokku ca ne bi ci gën a ràññeeku moo di tabb ko colonel Souleymane Kandé def ko yees chef d'état-major de l'armée de terre mu ràññeeku woon lool ca opération yan doon amal ca àllub Casamance fexe ba daane la base ya fa rebelle yore woon te Salif Sadio jiite woon ko enquête yéenekaay ne général Maïssa Sélé Ndiaye moom it waroon na dem à la traite président de côté Tribune yéenekaay ne président kay combat bi mu doon wax moo nga ca armée bi organisé waat na ko bëri itam lieutenant yu ko jege loolu mu yokkal leeni grade boole ci dàq Souleymane Ndéné Ndiaye Vox Populi ne Bibi Baldé itam dàq nañ ko démb ca conseil des ministres le président de la république jële dogal jëlee Abdoulaye Bibi Baldé ca bopp groupe La Poste ba mu doon jiite gannaaw léexoor ak yoreen gu bon goo xam ni liggéeykat ya fa nekk yàgg nañ ko tuumaal inspecteur des impôts bi di Ibrahima Diéyité moo ko fay wóotu réew mi quotidien ne poste kay ci naax saay la jëm journal Le ne moo tax ba njiitu réew mi jëlee na fa Abdoulaye Bibi Baldé mi fa nekkoon na lii quotidien ne Abdoulaye Diop nen ne Fatoumata Tall ak ay meeru ñi ngi ñoom it ku nekk am na lu la président de la république tabb direct news ne ki kenn tabbul fenn kay moo di Mahmoud Saleh te nag dañ ko cee booleel mbiri passeport diplomatique yoon tuddoonu turam ca palais de la république ñu ko cay woolu lii tax yéenekaay bi ne moom Mahmoud Saleh dellusiwaatuk Amadou Ba jigu ko L'As quotidien ne lu ci mën di am daal njiitu réew mi di président Macky Sall jël nay dogalam tabb ñi folli ñële boole ci soppar ñi l'armée bi le quotidien ne armée ba nekk ca diggante Russie ak Ukraine lan fay def mbootaayu xeet yi di organisation des nations unies àndunu caak Russie Sénégal it soppi ci taxawaay tolluwaay hydrocarbures yi moom la l'observateur xëy di càmbar journal Uri 15 angul konis bi ne yëg lu jot na ndax naka ci hydrocarbures yi ñi ci yore wàllu pétrole bi gannaaw borop ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróomi milliards ci xaalis CFA bi leen nguur gi yoreel tax na buñ ci gaawul ta sàkk pexe jamono yële di ñëw réew mi mën naa ami jafe-jafe ci wàllu ni mel wàllu yoon yi ci dem bekk dikk bi moom la Sud du Quotidien xëy di wax yéenekaay bi ne tali yi nekk ci diwaanu Ndakaaru moom seenu melokaan na la ko yàlla nëbb ndax nag bëri na ci yoon yoo xam ne dañoo dog yii di taa ak ndoxe taw yi ya ca des moom kenn mënu faa jaar mbëbës ku fa jaar sa yaram dina daw bés bi la journée gune yu am juróom-ñaari at ngay gis ca mbaleen ma ñu lànk ne duñ fa jóge ëpp nañ fa ñaari téeméeri tu tànk am ci sax ñoo xam ne seenu ko naqari deret jamono ji jéggi na dayo lii tax yéenekaay bi ne faawu nguur gi wàllu leen nguur geetu war naa andi wàllu ci dund gu cher gi Le Témoin mel ni ku naan kon nañ ko doore ci moutarde bi ndax nag journal bi nee na moutarde bi Europe ga koy defar jamono ji dañ cee ami jafe-jafe lii tax journal bi jàpp ne ci jamono yi di ñëw itam réewum Sénégal mi ko daan jële ca Europe nar nañ ko manqué Le Soleil national ne li njiitu réew mi di président Macky Sall bëgg kay bu lépp sottee réew mi ci li ñuy gën di dundee dootuñu ci am benn jafe-jafe ndax nag président de la république démb ci conseil des ministres rek waxaan na ko nee na souveraineté alimentaire la bëgg te nag ci weeru décembre atum 2022 bi bëgg na cay résultat évidence yéen kaay ne Aly Ngouille Ndiaye mi yore wàllu mbay mi moo tax ba faaw mu nekk ci pression les économies bi la yoon kay njiitu réew mi di président Macky Sall da cee dogu nee na souveraineté alimentaire la bëgg Malick Gakou ci Walf Quotidien ne lu muy xelal président de la république Macky Sall moo di bu bëggee wàññi njëgul dund gi faaw mu soppi plan bi nu teg baray Bassirou Mbaye ñu ko doon woowee Baye Bass ca jéyeen ga ca Pire lépp l'observateur xëyaat na tracé ko journal bi fa coow la doore ba ni nu raye Baye Bass ba ñi ci gendarme yi tege fukki nit ak ñaar ca dëkk ba te imam Bak borom dëkk ba bokk ca lépp la xëyaat di dikk benn ci ñi nekk ci internet bi di saaga kilifa yi nekk ci réew mi ñoom la takk der yi teg bët jamono ji libération yéenekaay ne El Hadji Abdoulaye Dione mi jiite liggéeykat yi hôpital Aristide Le Dantec vidéo la def ci général Moussa Fall ak waa police di ca wax lu ko neex gannaaw ba mu defaat beneen vidéo di jéggalu waaye journal bi nee na loolee lépp terewul ba takk der yi jëlee nañ ko ba jamono ji caabi féete na ko gannaaw keneen ki di Ndongo Diop moom it libération yéenekaay nee na ab live la def di ca yàq musiba procureur de la république journal bi ne moom Ndongo Diop Pastef la bokk jamono ji moo ngi ci ab garde à vue